illah bindub tay bi a'udhu billahi minash shaytanir rajim wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. sunu borom wax na ci alquran suut musammil aaya 10 ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam na nga muñ kàddu yu ñaaw yin lay wax te nga tongu leen war leen ginnaaw tongu gu rafet maanaam waxkat yi bu leen gestu. nu jàng ci bindub tay bi ne ndekete kàddu gu ñaaw amul ku ci mën a mucc kon yàlla musal ci yonent bi alayhi salaam wan na ko sax ni moom yàlla miy musale mucc ci ndax am na ay jaamam yu ni ko inna allaha faqir maanaam yàlla ko ñàkk la wala yaasu billah am yu ni yaddullahi maxlulatun maanaam yàlla ko nay la wala yaasu billah te boo seetloo ndigal lii teel na koo jox lool ginnaaw suuratul xalaq ak suuratul xalam suuratu musammil mi moo ci topp su borom teel koo wan ni amul ko mën a réussir mission am li fi mënta muñ kàddu yu ñaaw yin koy wax ndax kuy dox di gestu kat du àgg mukk te amul ku mucc ci kàddu yu ñaaw ba ci borom kër gi li nit ñi wuutee mooy nin koy seeree fasfa anhum kon dee ko jëlale waqul salaamun tey wax jàmm fa sawfa ta'lamuuna ba ñi mën a xam fi nga jëm wala yuhsinka qawluhum liñ lay wax bu mu la déranger mukk ndax ñaar rek kay wax ki bëgg nga dégg ko baa nga diglu ko ba am ci loola naqari kookee bu ko diglu bu ko dégg ndax saa yoo ko digloo baa nga dégg ko ba am ci loola naqari la mu bëggoon am na ko. baneen bi mooy wax ji nga mënta ñàkk dégg saa yu agsee ci yow Sëriñ Tuubaa nee na ñaar rek a fi ne nga diglu ko su dee li ne wax am na ci dara lu ne ci yow nga tuubal ko suñu borom te fas yéene mu deñ su fekkee nag dara newuti ci yow nga xam ne moo wax ja mu des nag ka ko wax diggam ak boromam yàlla nu yàlla musal te dimbalee na mën a muñ ay wax dégg ak topp bu suba ak jàmm insha allah yàlla mucc ci gestu